واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبغي نيغي لن نيو دي لن زيارة دي جيغول نا دي كومونسمان بي نداخ فين نيك خاونا باري اي تيو اكي بروي واي دا نيو جاب نا ريك كوم گاج نيو دوغ ديخ سين برنامج بي تودو تا امولات تاخو سيرلو تا ني نا دال نان جيما دوغ ريك فاني تي گينا امنا تيو لو في جوغول سي مبروم اديا اك dëru même rôle sëriñ ci biir société mel na ku déglu jeune yi léegi sabab yi dafa mel na dañuy istixfaam ci dawlu sëriñ bal dafa mel na sax dañ koy istihjaan di ko istinkaar woon na ñoom comme ni ko ñeel ñu tudde maanaam ñoo gouvernement yi daal ñoo ànd di muuj peuple bi ñen ñi gis na liñ leen ni jox sax ngir la gëna niru ci leneen ak yeneen wa xamna ñooñu nak dañoo xol benn côté rek ndax lo gis rek bo xolé ba ci biir mën na am lu ci dugg te bokku ci xamna fofu lañu tergis motax ñu waxe nonu motax ñu bëgg fatali rek wa légui buñ bëgge xam lan la ak sëriñ di jëf ci société dañuy ñëk xam lan moy liggéey sëriñ day moy liggéey yonent al ulama u warasatul anbiya yonent yi lu doon seen liggéey mo doon xamale yalla waye fexé ba attabi yalla di dox ci kaw suuf ñuy dëggal lu baax di taral lu bon fexé ba jaamu yalla yi ñu baña am yenn coono yi ci kaw suuf loolu mooy liggéey sëriñ ndax moom mooy liggéeyu ñoom ñañ jonn léegi nag kon sëriñ d' abord fokk mu xam mën ta ñàkk xam sëriñ ma taxee loo ma ñu daan jàngal ci kokki day daanañ ko dégg muy wax naan sëriñ bu mën ta jàng sëriñ bu xamul diine sëriñ bu mënta gàggante dafa mel na bale gu mënta yëg rek kon nag tàmbalekaayu ak sëriñ mooy mu jàng ba xam waaw tàmbalekaayu premier devoiru sëriñ mooy mu xam ndax liñ koy doyee mooy bu nit ñi gagee mu gàggante leen ku xamul nag bu nit ñi gagee doo leen mën a gàggante kon ak sëriñ dafa war a jàng surtout nag jàng diine l'islam ba xam ko lool nag waaw diine l'islam nag kenn ku nekk sa xel fu mu toll ak say capacité waaye daal mën nga wut say bagage surtout jamono ji ñu toll ba masala buñ la mën a laaj wala gag buñ mënta gat boo ko mën a mënta gàggante ci saasa it nga mën a wax ne may ma fii ak nàngam bu ñëwee nga gàggante te loolu ko am tuuti ak njàng ak xarañ rek mën nga ko surtout jamono léegi ji li may wax xam ngeen ko téere yaa ngi ci na xus waaye internet baa ngi fi waaye it cheikh google mi ngi fi te cheikh google loo ko laaj mu tontu la loo ko laaj rek incha allahu alazim dan la tontu loolu weesoo it yeneen sëriñ saa ngi fi yoo xamante ni si du ayib ci yow ñu laaj la ñu ardu la loo xamante ni si xamoo ko nga xool ña ngi ca wóolu seenum xel te duñ tas sa sutura waxtaak ñoom incha allah ñu am sa digganteeg ñoom waaw comme dañuy wax mbirum sëriñ nag fokk ñu jàpp rek ne mën naa am ay sëriñ yoo xamee ne bëgg nañoo jeu seen rôle ñu ngi déglu moo tax fokk ñu teg leen ci aw yoon kon mooy xam il faut nga xam ñaareel ba gannaaw bu jaaxle amee nit ñi yow la ñuy ñëw ne la ñaanal yàlla kon fokk nga nekk nitug yàlla fokk nga jaam yàlla ba am leer ci sa dënn ba sa baat ñu xam ko foofa fa yàlla di nangoo nga ràññee ko
ndax bu nit ñi démé ba télé ba jaxlé bu ñëwé na la ñaanal yalla bo woté ñu wuy la lool nak bu ko nit di amé xol fa yalla tegon yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nga tegu lam ko doon digël waaw wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi kon sirin kenn wuro ko dakk jaamu yalla waaw muy guddi muy beccëk kenn wuro ko gëna mëna wird kenn wuro ko gëna mëna jang alquran alquran mi fess sel ba yalla bëggé def ab yonentam ab sang dako tok ci yoon ku jang ya ayyuhal muzammil dang ko xam ku jang yenn ay yi nga xamé né dako dako adresse direct won ko nak bo bëggé am maqam mahmud li ngay def sëriñ nekk ci loolu bu ca nekké inshallah ta selal ja bu soobé yalla dana am ciirup sëriñ nga xamé tane fi bu né Allah yalla dana ko wuyu dinam gëna gaawé inshallah yalla dana ko russ ci njabot ndax gis nañ né gouvernement buñu démé sëriñ ci ñaan leen yalla nawet kon japp nañ né ñom mom buñu ñaané yalla war nañ leena nangul lool lañ japp kon nak sëriñ dafa wara sel ay jëfëm waye dafa wara man ñëpp nak ci jaamu yalla ba bu né Allahu ñu ne ko wuyu nañ la laajal ñu jox la waaw loolu moy deuxième rôle sëriñ ak sëriñ tim wërta nek bi yaafus moy ay soxlaam yëpp ñu koy fajal dedet ku baax da naan wax naan ab sëgu fi sëriñ mo xaalisi poos ñoo wara yam ci nit ñi waaw ñoo yëre yam ci nit ñi normalement da nga wara am ci budget da nga wara liggéey da nga wara am ay imkaniyat wax naa ko fi kérok léegi nag sëriñ si ci Sénégal yàlla baaxee na ci ñu bari ñu am ay tool ay suuf ñu am ay activité économique wala sax ñu leen di indil ay adiya yu bare bari ñu ciy dox ñu dox seen rôle sëriñ daal bi nga xamee ne moom lañ ci jublu mooy sëriñ bi nga xamee ne dafa jiite aw nit dafa jiite mbooloo di gàggante waaye nag nit ñi di xëy di ko ardu seeni muskilaat yow mi mu ciy def lam man ñu ñuy wax sëriñ ñoom lañ jublu ci sëriñ waaye nag gën naa yaatu foofu parce que kenn ku nekk niveau bi nga tollool moom nga xam waxoon nañ fi keroog ne ab sëriñ du ñàkk ay moyen nit ñi dañuy ñëw di fa indi kaa waaye mel ne dañuy ñëw di laajit bari nañ de ñuy ñëw di laaj bari nañ de te problème ya ñuy wax duñ ko wax nit mu man ca dara te du ca def dara ndax tellement tey grave moo tax kuy wax naan sëriñ kenn wul ko jox xaalis da nga xamul rek wax ji kay mooy ban sëriñ lañ war a jox hadiya kooku moom defe naa suñ sëriñ Cheikh Ahmad Bamba day na ci waar wane sëriñ bu jàng masalikul jinaan mi ngi taxdir nit ki di juum buy tànn sëriñam wane na sëriñ dana mel nii te lii tax ko jóg sëriñ dëgg nii lay mel dem na ba fa nga xamee ne dana fekkee da nga am problème mu amul sëriñ da nga dellu ci la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jël woon rek nekkoon rek nga nekk ca waaw te bañ a gestu leneen fekkente ne fii ñi fi nekk doyuñ la kon sëriñ des koy tànn ku jàng na ko xoqal bu ka séeréer sëñ Touba la bu mag boo xamee ne da cay wax ak sëriñ yii jar a topp lu ñuy mel xoqal bu ka su ko tàppee ci internet bi sax da nga ci am nusxa nga lire ko boo xasee rajo sëriñ bu mel noonu nag waaye ak ñoo jafe man ngaa wër junni sëriñ la dootoo ko ci kay waaye boo xasee sëriñ bu mel moom noonu nee na bu ko bañ a liggéeyal bu ko bañ a jox sa cofeel bu ko bañ di jox say addiya ndax bu soob yàlla da nga ci gagné yow sa bopp waaye da nga def diine mu ciy gagné waaw mu mel ne keroog dem nañ ba juillet bay wax maanaam comparé sëriñ fii ak suñ sëriñ chien yi chien yi ñoom dëgg-dëgg am nañ lu bari loo xam ne ñu war nañ ko jàng ci ñoom maa ngi nett li ku ñuy wax Moussa Sadr moo nekkoon Liban keroog ba nga xamee ne jàng na ba xam li dong daara war a xam ba xam li sëriñ yi daara war a xam mu taxaw ci bunt UBT maanaam war a nag lam jàngoon mu jëfe ko ñaari yoon dégagé wu ci kanamam benn mu sal imaama maanaam mu kaalawu dem di gàggante ci diine ak di ko jàngale wala
mu dem ci biir société ba xol mbokam ya nga xamanteni ci dañu gatt ci adina mu don ci ya nekkon liba nga xamanteni ñoo gënon tag ci société ba kenn nit ñom liggéey faqr mudqa lañ doon dund mu dem jappale leen ginné leen ci loola tag leen ci wu yoon bañ mujj nek bañ mujj am wazn siyasi ijtimaai bo xamé ne kenn du ko natale dañuy wax ne ci lepp tax ñoo gëna jëgël ci liba mom yoon wowo la tanon waaw yoon wowo la tanon dariñu ci am mom yagna duggal loxom ci ndiri adina la ko may nak moy dañoo yag am seen bëccël seen xaaliss ndax ñoom xumus déewul fa ñoom ñun nak xumus dafa dé ci ñoom xumus ñun xex rek danaka ma nga wax ne xex rek lañ koy génné bu xex amé dal ñu jël ghanaim ya xumus dañu génn comme légui xex amatul nak kon sëriñ amatul bëccël waaw asaka amatul dara amatul kenn ku nek yaay xol ku la neex jox ko sa asak kon sëriñ amatul bëccël waye bo démé ci ñoom ñom dañ leen ni képp ko xamanteni ci jokku na ci yow lay taqlid bu dañe ba at mi jeex dana mirage dana xol bopam lu mu am manam ban bénéfice la def ren fekkon na 5 milliards la am comme bénéfice dana jël 1 milliard yi andi lu motax ñom alal jurul jeex lañ yor motax bo demé ci dëkk bu melni Iran ñom ñoy tabax université ñom ñoy fay étudiants yi ñuy jang dañ am ay télévision dañuy am ay maktabat dañuy am lu nek lañu am waaw di bijjenti ñi di fay ay salaire lu nek lañuy am motax ñom gis nga ko gouvernement du leen jëm lo ku leen neex waye na bu fekkee gouvernement su ñi nga yaakaar ci say projet yu bari mo lay defal lu bari aha boko de soxla sa su nek mom bu soxla na la kay jox te boba da ngay jox motax lool buñ ko jappé sëriñ ci nañ xamne suñu zoro fi rek mom moko andi légui nak sëriñ ci nga xamne mom lañuy top lu tax ñu leen top seeni bay wala seeni mam yi ci ëpp dañoo jëlon aw yoon ba man ci ñëpp bu neme wati waawul Alhaj Malick mi ñuy top dafa jëlon aw yoon ba man ci ñëpp bo ñëwé Touba Seigne Touba mi ñuy top dafa jëlon aw yoon ba man ci ñëpp bo neme ci Alhaj Ibrahim Niass dafa jëlon aw yoon ba man ci ñëpp bo neme ci bayam bo neme ci ñeneen loolu mo taxon ñoy top kon nak bu kenn jaawale buñu té natou sëriñ dañuy natou ci la taxon ñu leen top ñoo ñu dañu fi ëppoon xam xam ben ñaaral mo dañ ci taxona jaamu yalla ñettel bi moy mbiri aduna yi kenn dañ leen ci mënul woon tax dañ daan jog ci taxaw ci njabot waaw ko fa dem rek ay tolam la yoron ay jangum la yoron ay daara la yoron di jangale kon nak sëriñ ci légui ku leen di xol nak leen xolé ci loolu sëriñ yoy nak muy ñu jitu ñu dañu ñëwone fekk fi ay mu'tilat ay muskilat bok na ci muskilat tubab yi bañ ñëw mu wajja nañ ko ba am ndam ndax ñoom lañ bëggoon rek moy suñu société bi gannaaw na tubab nekk na ñoom nañ fexé rek mo xam dañuy mu daada don ci tubab bi mo xam dañ koy sori mëna def seen liggéey mo xam dañuy mu wajja waye dal suñ li gëna cher ci liñ am moy suñu diiné bu ñu tubab bi tagalé mom te melni réussir nañ buñu déme ba Sénégal ay 98% di nekk ay julit kon sëriñ doot réussir nañ bu fekkee ne am na fi yàqu yàqu kay relève bi la maanaam ñi taxaw seen place est ce que ñoom ñu ngi joué seen rôle bu fekkente ne si ña ngay am privilège yi sëriñ ya amoon te sëriñ ñooñu sax amuñoon privilège gannaaw gi la seen gannaaw nekk nii te ñoom joué wuñ seen rôle ah bu baba buñ ko buñ wax sëriñ dañu wax ay benn benn te yaakaar naa du ñëpp nag yaakaar naa du ñëpp waaw léegi daal lii daal ak ubbi la rek ci lan mooy rôle sëriñ ci biir ab dëkk waaw sëriñ ñëpp la ñëpp ci bokk bépp oustaz bu jàng ba xam dara même boo yëlifee ñaari nit sax bu ñu lim sëriñ yi day la ci boole adieu bu ko kenn bañ ndax luñ lay jox la rek ngay gis yow mii da ngay dem ci àll yi di jàngale ñu jox la fab école bu ngay def liggéey mucc ak ayib yéen nit ñi seen doom di leen jàngal diine bu nawet jotee ñu bala bayal la ab tool est ce que bay tool boobu ñu lay bayal lañ la koo corompre déedéet waa dëkk bi ñu wax xool rek xam ne gannaaw yow da ngaa féete woo yar ñoom it nañ fexe comme da ngaa am soxla ne ñëpp te it ku du xëy dem ca liggéeyam yow nga liggéey lii nañ fexe yow it ba li mënta ñàkk say darurat nga mën koo am loolu tax ñu la koy defal waaw moo tax len lu nekk boo ko dugalee ci cadre bi rek da nga koy gis dëgg la nag am na ay débordant am na sëriñ yoo xamante ne fii dañuy dundal au lieu que ñu dundal diine dañ koy dundee loolu moom kenn mënu koo mel am na ñoo xamante ne si addi yi ñuy joxe it joxewuñ ko ngir yàlla waaye dañ koy joxe ngir am place de sëriñ ba
bu ëllëgé bu jafé amé sëriñ bi man leena taxaw loolu am na ci way da naka loolu yit muccul fenn waaw muccul fenn tay gis na fi kélok ñuy dénoncé wax naan sëriñ ci am na ñoo xamné ay mbëri lamb yu ak ñu kenn xamul dañuy joxé ay alal bu ñëw ñu gën leena privilégié dédét waye nak dëgg dëgg yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daan woté né ab xaré yi ni dañ ko wara taxaw juus yi yaangi ni taxaw waye nak maye dafa manki Ousmane ibn Affan ñeu andi ci alal lo xamanteni fi kenn xamul nam tollu am sax ay tujjar yo xam dañu ñew diko mustawam pour mu jaay leen ko mu laaj leen ci lo xamene dana leen bu ngeen ko mané laaj leen ci la leen ko mëna jaay ñu ko lool mënu ko ci am na yalla dama ci jox lool dal di jël alal ji jox ko yoon sallallahu alayhi wasallam ba yoonte bi wax ko loolu ah ko am sey liggéey la señ bi ku la ci taxaw deug deug bokay gëreem ci karamu nit ñi wala nangam loolu mom du jaas day du dara lool la rek waaw niñ doon wax nan zahaba ahlud dusur bil ujur lool day am waaw nit mom bu mané sayit lam man dara umpul ci bo wote mu jitu fa def lu ki yep nga taxaw ne nangam wala bu ñewé nga jox ko akam señ bi nit ñi lool dañ ko war diko comprendre dafa am yo xamna deux jours presque mo koy andi mu dess nak señ bi ci bopam jël ay responsabilité bu gisé ne ki diko andil alal lam nek baxul na tejok mom wax ko ne ba señ bi mu ne ko bëgg na day sa alal ji ko ëllëgé mu jarign la motax rek ma doon yow yoon wi mu koy goûté wala nangam baxul te day tax do ci jarignu ma doon yow dal yalla mom ku dund na la xewal féké da ngay def lo xamanteni ci lu daganul la mu na la bayil lola te japp ci leneen waaw ndax am ngeerumal yalla yit mo gën am ngeerumal nit fu way nek yalla da na ko jox lu mu yor yoyep ay ben la yo xamé ay istisnaat la yo xamé ne dañ koy reconnaître na mi ngi fi waye du taxit ñu faté rôle sëriñ yi té ñing koy jouer dé lu bari nak dañu feñ ci alal nit ñi diko gis buñu gisé luñu wara fajj ñom dañuy potox lu rek jaar fañ ko wara jaar ñu fajj ko lool nak man na koy bañu yépp yo man nga ko bañu yépp keneen man nako bañu yépp waye ñom al muhim moy amna luñu gis fajj nañ ko wax nañ ta dañ ci wara waxal wañéku na wala dind nañ ko kon dal buntu la bo xamne dañ ko ubbi baye nit ñi wax seen xalaat ñu xamne dal li lañuy xaar ci sëriñ ñi la sëriñ wara mel waye li moy rôle ba nga sant ñepp di gëreñ ñepp tat bu jéggul waar rek ci ciow lu bari ndax ma nekk dafa xoo bari ciow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.